loolu dagan na moom. dagan na. moo gën a maandu. tabaski bi ñëw na. kër ñaareel bi la ma fekk ma tabaskee fa su ma julli jee ba ñëw dem seeti leen. ndokkeelanteeg yéen. mais parce que dañ waxtaan ak yéen boo ayee fee waroo jaar fee. déedéet loolu daruuri yàlla maanaam maye nañ ko nag. ci bisu tabaski. ziyaarante la mais xam nga tamit diine baara tënkuñu rek ni boo. xanaa nag boo amee sa doom kër ñaareel bi ñu ne rek daa xëm. waaw di nga fa def. daa jóge ca kaw terrasse ba daama te yow rek yaa fi yor oto xanaa di nga dem. dëggantaan. dañ lay interdit sa kër goo moomal sa bopp ba doo fa jaar. mais bu fekkee sariya la tënk. même déedéet sariya moom tënku la. ci sa doom ju daanu ñu ne la tànk ba daa damm. nga ajale say tànk naan Babacar mu ndaw la waaw aayew ma fa tey. aayew ma dem man de benn conseil danaa ko joxewaat ci 2026 bii. bépp góor gu ma déggal. yamal ci benn jabar. déet mais Oustaz munoo am ñaar di di. Baara question bi danga ma koy jaay. ay Fall. may ma defarwaat Fall. yaa toogoon fii ci télé bi ne góor ñi dem leen takki. nit yàgg naa wax jékki-jékki génnaat ci ba set ne daa juum. génnaat naa ci ba set wicc. góor gu ma déggal. ba xam nga ne man yamal ci benn jabar. xam naa ko ay raison yu bari la. ay multiple. li ci gën mooy nang ci sàkk lu am solo saraxe ko sarax nag bokkul ak liñ naan mooy tànku njëkke yoonam nekkul ci tabaski. boo ko joxewul sa say tas de. na tas nga wuti keneen njëkke yi lañ war a yemale seen place mami. fuy seen place. seen place mooy ñu wuti jëkkër dem sëyi ji. te génn ci sëyu jàmbur yii. sëyu Sénégal yépp njëkke yaa ngi koy ruube njëkke yaa ngi koy jaxase njëkke yaa ngi koy gëstu njëkke yaa ngi fi nekk naan toppatoo na sama yaay ak nangam la plupart tribunal sëy bu ñu tas waroon nañoo jàpp njëkke bi dóor ko mandat depp. corruption dafa am. yow njëkke yi li ñuy manigancé ci sëy yi mami Linguère yëgoo ko. kay wax dëgg yàlla yëg naa ko de. tabaski jàmbur yi nga xam ne ñi ngi lijjanti lan la nga ñawal aaw beeg loo ñawal ñaareel beeg loo fan nga dem ak ban heure nga fa dem ak loo sañseeg loo solo est-ce que dugal nga sama yaay estateeg sa luy loolu. mais est-ce que tamit jëkkër yi ñàkkuñu fay. trop de détails. c'est ça le problème. Baara uude nu mu la gisee la lay ëwalee. dëggantaan. Baara man Modou Fall mii. ba ma takkee ay soxna ba jusqu'à présent. amul njëkke bu mas a teg sama tànk sama kër di ko régler far yàlla sax ay rakk yu régler laa am man. parce que njëkke yi il faut ñu xamal leen ni sëy bi du ñoom. dëggantaan. sëyu Sénégal gii Baara. ku dul sa yaay ji la jur ak sa baay bi la jur. waroo koo may autorisation muy dugg ci sa ménage. est-ce que ñoom sa papa mooy sa kilifa. li muy xam doo ko xam. li muy gis doo ko gis. am na droit conseil la. parce que yontu yàlla Ibrahim ba mu amee soxna baayam daf fa jaar. Ibrahima daf fa jaar. ba Ismaël amee soxna. Ibrahima daf fa jaar fekk soxna si nekk soxna su doy waar mu ne ko bu sa jëkkër wàccee ne ko buntu kër gi fi nga ko def du fii. mu ne ko loolu rek la mu ne ko wax mu ne ko dinaa ko wax. mu wàcc mu ne ko sa papa de jaar na fi may wax mu naan ma buntu kër gi du fii xanaa nag moom lu si yoonam ci kër gi mu ne ko waaw kay nee na naa la fase yow doo jabar. delloo na ko ca Kajoor. mu jaaraat fekkaat fa beneen soxna mu ne ko bu wàccee nee ko buntu kër bi fii la na dëgër. mu ñëw wax ko mu ne ko sam papa nee na naa la téye sama fukki loxo ak juróom parce que yow soxna nga. donc wuy jur am na droit wax ci sëy bi parce que mën na xam loo xamul. yaay it am na droit conseil. am na droit def ko. mais njëkke moo amul place ci sëy. xar mi ñuy rey lu sa yoon. yoonam nekku ci. tànk bi nga naan jotuma ci boo bëggee tànk doo wuti tànk. te tànk boobu kat li ci gën a garaaw mooy da nga ko koy jox mu suppal ko jëkkëram wala mu denc ko ci. yoonam da cee nekkul kër gi ñaata xar lañ rey sa yoon nekku ci lakk bi nu mu demee sa yoon nekku ci. tibbal nañ sama yaay sa yoon nekku ci. sama yaay lan lañ ko xottil sa yoon nekku ci est-ce que jox nañ déwénal sama yaay sa yoon nekku ci. yi ngay détail yépp yow njëkke sa yoon nekku ci neutre ci mami Linguère njëkke yi nañ leen wàcceel kaamil sonal nañ nit ñi.